الله أكبر الله Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsadine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Comme ni ko faral di waxee alxamis ajuma samedi bu jot inshallah ni jima seet lenn loo xam ne yàlla subhanahu wa taala wax nañu ci biir alquran ni jëm ci taxaw càmbar def nañ waxtaanee nga xam ne dafa faat bakkanu doomu aadama moo xam moo fay moo xam fay moo xam bokk jullit la moo xam bokk du jullit waxtaane nañ fiir yàlla subhanahu wa taala joxe ne yiif naa ci nag doomu aadama waxtaan tey nag ñu ngi fas yéene waxtaane ci sopp yàlla ak sopp yonent bi ni mënul ñàkk ci islam base la ci islam muhabbatullahi wa rasulihi asaasul iman fondement gëm yàlla mooy nga njëkk a sopp yàlla sopp yonent soo noonoo yàlla wala nga noonu yonent bi yow doo jullit kenn ko naw su ko defee kon comme que sopp yàlla ak sopp yonent bi foo nga def ko doog a nekk jullit moo tax te dañuy taxaw ci loolu jima seet ku bëgg a sopp yàlla fan ngay aw ak lan mooy sopp yàlla kon dafa am benn aaye bu yàlla subhanahu wa taala di wax ci suuratu Tawba mu nekk aaye 24 yàlla subhanahu wa taala nekkul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakina tardawnaha ahabba ilaykum min allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilihi fatarabbasu hattaa ya'tiya allaahu bi amrihi wallaahu laa yahdii al-qawma al-faasiqiin. kooku mooy aay bi nga xam ne moom lañu fas yéene waxtaane tey ma nekk suuf Tawba ci verset 24. lan la yàlla wax foofu wàllu nan lañ ko war a soppee moom yàlla ak yonentam moom la koy wax waaye balaa ca egg nag dañuy seet yan yoon la ñuy aw pour sopp yàlla ci boppam subhanahu wa taala moo ñu ko njëkk a joxal ni su ngeen bëggee sopp yàlla lii la anam sa sopp yàlla soo demee ci sukk Aali Imraan fanweeri lu ay ak benn yàlla subhanahu wa taala moo ñuy wan ni dañ ko war a sopp moo ko yeneen tam waaye nii dañ koy sopp qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumu llah yàlla subhanahu wa taala nee na daf ne yeneen bi qul waxal jullit ñi ni leen in kuntum bu ngeen nekkee tuhibbuuna allaha fas yéene bëgg yàlla kon fattabi'uuni topp leen ma français rek ñu wax suivre leen ma maanaam xool leen ma topp leen ma yuhbibkumullah su ko defee yàlla sopp leen su ngeen bëggee sopp yàlla déglu leen ma man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ci topp yàlla ak yonentam ci la xol di féexe ci sopp yàlla subhanahu wa taala ak topp ko ci la xol di dale ci sopp yàlla ak topp ko ci la nit di dugg àjjana kon jar naa taxaw càmbar
léegi nan la ñuy natte sopp yàlla ba nga yëg ni sopp ko wala soppoo Umar ibn Xattaab yàlla ak moom moo tax ñu dégg Omar radiyallaahu taala anhu dafa ne bis yaa rasulallah la anta ahabu ilayya min kulli shay illa nafsi xool yonent bi mu neex ko ne ko yow daal yow yonent bi la anta yow daal ahabu ilayya min kulli shay yow laa gën a sopp ci lu mu mën a doon lépp ci àddina yow laa gën a sopp ci moom ba mu des sama bakkan mu nga wax fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam ñaanti bi ni ko la jum nga wallazi nafsi bi yadi ki nga xam ni sama bakkanam ci loxoom nga xam ne su ko neexoon man mu rey na léegi ma dee mooy yàlla subhanahu wa taala maa ngi giñ ci moom munoo maa sopp yow Omar hatta akuna ahabu ilayka min nafsik fii du ma gën a sopp ci sa bakkan fii ak eggoo foofu na nga xam ne soppoo Omar su dee desee yàlla dee ma des ndax loolu la yàlla dogal ci suma diggante ak yow li ma yàlla enu leen ko li ma yàlla tegu leen ko li ma yàlla santu leen ko kon su ma faatu moo gën a diis sa faatu kon tax na bul ci ma xalaat mukk pour sa faatu amoon man sama bas dem nga des loolu tiital Omar ne fa inni al aan li may léegi mooy wallahi maa ngi gën ci yàlla ni la anta ahabu ilayya min nafsi yow laa gën a soppati ci suma bakkan ak sama bopp loolu mooy jikko jullit bi ko yonent bi waxee loolu man ko ne ko bakkan du sama bakkan tolloo ak sa bakkan su ma dund tolloo ak sa dund sama message tolloo ak sa message li may dox si bokk la da ngay dox si su ma faatu li muy manqué moo ëpp soo faatu li may manqué Omar nga bëgg ne sa bakkan bi moo ngi gën moom sama bakkan mu nekk wax ju triste Omar ci la jébbalu ci saa si tiit ne ko nag maa ngi génne ci yàlla ne jeex na tey yow laa gën a sopp ci lépp ba ci sama bakkan ma faatu mu ma gën a nga faatu macha allah kon Omar wane na naka dañu war a mën a sopp yonent bi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su xasee ba ñëw bul amati looy choisir bul amati looy toppati bul amati looy bëggati xadis bi Buxaari moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen place wane na ni moom lañu war a gën a sopp nit ki moom la war a gën a sopp ci ndeyam ak baayam mu ne ni nga bëgg sa papa na nga fexe ba yow jullit bi ni may bëgg na ko ni nga bëgg sa yaay na nga fexe ba ni may bëgg moo koy ëpp ni nga bëgg sa doom na nga fexe ba ni mu koy bëgg moo koy naa la jaral lépp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko wax moo ni wallazi nafsi bi yadi maa ngi ki nga xam ni su ko neexoon tey ma faat léegi laa yumin ngëm du mat ahadukum kenn ci yéen hatta akuna lu dama nekk ahaba ilayhi di ëpp cofet ci moom min waalidihi ci buy juróom wa waladi ak doom kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woon benn règle boo xam ni yàlla subhanahu wa taala moo ko jox mooy soo ne jullit la te ni nga soppee yonent bi ëppul ni nga soppee yàlla ni nga soppee yonent bi ëppul ni nga soppee sa papa ni nga soppee yonent bi ëppul ni nga soppee sa yaay ni nga soppee yonent bi ëppul ni nga soppee sa doom sa nga matu soo dee ngëm bu mantu génn mu nga kon loolu mooy jiital boo xam ne ñu koy jiital ci dayo gëm yonent bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee
bëgg nag yàlla na koy wane ci biir alxuraan ni moo occupé doomu aadama yi guute guñ dugg mbëggee la leen ci dugal soo demee ci suuratu Al Imran ci aaya 14 yàlla subhanahu wa taala ma ngi fay wax ni nit dafa bëgg lool bànneex rawatina soxna yi jigéen maanaam bëgg lool lu taaw oto yu rafet kër yu rafet daal yu rafet yére yu rafet yàlla subhanahu wa taala moom lay wax ni doomu aadama loolu ko xeen jàmm zuyyina linnaas hubbu shahawaat mina nisaa yàlla nee na dañoo def ci bëtu doomu aadama dañ ci mooñaale mu bu taar mu bu rafet te li ci jiitu mooy hubbu nisaa jigéen ñu rafet ñi ñu ci bëri ànduñ teg sago mina nisaa nee na cofeel dina ci génne sagoy góor jigéen dina génne sagoy góor ba tax mu duñ ko bugg ci ndeyam duñ ko bugg ci baayam duñ ko bugg ci yàlla duñ ko bugg ci yonent yàlla ne jaadu nee na doom yàlla subhanahu wa taala nee na bëtu nit ñi yàlla ci roof ba nga xam ne seen bët yi dañuy xoole doom muy ñu gën a bëgg ci àddina kenn du laal seen doom kenn du wax seen doom du ñu yar seen doom waaye wal qanaatiiril muqantara wàllu wurus ak xaalis koppar takkaay yàlla subhanahu wa taala nee na mina zahab wal fidda ñu tuddee course ak xaalis yàlla subhanahu wa taala nee na ni ko doomu adama di buggee léegi de day ëpp wal xaylil musawwama naaru góor yoo xam ne dañoo rafet taaru te léegi moo taxawaayu oto yi nga xam ne am jakarta bu bees am saret bu bees am oto bu bees dafa lay jaral lu ne noo ko amee baax na wala am juri kër ne rek balaa maa toog rek dinaa am géttu bay bu ma ko amee baax na dina koy sàcc dinaa am géttu nag dinaa am géttu xar ni nu ma ko amee baax waaye l'essentiel balaa maa toog fa mu am géttu xar wala fa mu am géttu nag wala fa mu am géttu bëy wala fa mu am coggalu fas wala fa mu am coggalu mbaam yàlla subhanahu wa taala nee na loolu dafay nekk taaru ci bët ci taaru bët mu gën a bëgg loolu lépp wala xas mbay yàlla subhanahu wa taala nee na am na ñoo xam ne mbay moo fokk seen bët jardin boo xam ne su ko amee lu nekk lañ cee def duñ tala julli ci duñ tala jaamu ci yàlla ña nga ca orange ña nga ca mango ya ña nga ca guyaab ya ña ngay gàdd ña ngay reyante yàlla subhanahu wa taala nee na yii ay cofeel la yu nekk ci xolu doomu aadama ay bëtëm di ko ko wan nee na tax muy teqali ko sagoom yàlla ni doomu aadama waaye xamul zaalika gis nga lii ma wax nii yëpp man yàlla mataaul xayaati dunya poñetum àddina rek la day jeex su fekkee jigéen ji la dina màggat su fekkee tool bi la dina mas a jeex su fekkee étage yi la dina mas a rab lépp dina naax saay yow sa bopp di nga naax saay bis di nga ñëw nga faat mu ne kon jaru ko mataaul xayaati dunya mu ne soo faatoo wallaahu indahu husnul maab nga góorgóorlu ba soo delloo ci yàlla fekk fa taar ak mbëggeel mu ëpp doole ngay xënte woo taar ak mbëggeel fi ci àddina kooku yàlla subhanahu wa taala moo koy jàjj doomu aadama yi ndax ñooyu rek moo nekk li nga xam ne moo leen gàllankoor ci àddina yàlla subhanahu wa taala ne lii tax na nit ki def ci topp ba di taral jàmm yàlla ba dee dem dugg safar te dootu fa génnati yàlla nag ne xul Muhammad waxat ma leen ni unabbi'ukum bi xayrin min zalikum
lii nga xam ne moo tere maanaam am jàmm doomu aadama ci muy daw ci ginnaawam rek ba tallu Muhammad tallu suma téere bi ñe leen am na lu ko gën zalik lillazina taqaw inda rabbihim nee na ñi nga xam ni ragal nañ yàlla subhanahu wa taala ragal nañ seen borom ba tax na loolu xañu leen loolu ñu xëntewoo yàlla ñoon day ëllëg nañ am jannaatun tajri min tahtiha al-anhar ay xeetu jardin yoo xam ni ay dexa cay nekk tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiiha macha allah yoo xam ne du fa génn ci mukk wa azwaajun mutahhara su dee jigéen a ko xëñeen jàmm jigéen ñoo ñaa dàq wa ridwaanun min allah su fekkee nga xam ne lu ko kontaan loo ak lu kontaan noonu def la foofu dañ fa am ngërëmul yàlla wallahu basirun bil ibad yàlla subhanahu wa taala nee na maa ngi jàkkaarloog jaam yi di leen xool ak di leen déglu ba xam lii may wax saf na leen wala safu leen ndax dañuy continuer seen yooyu ñuy xëntewoo mooy tax seen diggante ak seen borom wala ndax dinañ jaaju del si waat ci ma déglu moo tax yàlla subhanahu wa taala yooyu mooy xeetu taar yoo xam ne lim na ko ni moo xeeñ doomu adama moo xeeñ góor ñi jàmm moo xeeñ jigéen ñi jàmm alal ju bëri takkaay tool yu naat was bu fees yàlla subhanahu wa taala nag ñëw nag ci aay bi nga xam ne moom lañ ñëw si moo ne qul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal na nit ñi ne leen in kaan su fekkee nekk na abaakum seeni baay wa abnaakum ak seeni doom wa ixwaanukum ak seeni mbokk wa azwaajukum ak seeni jabar wa ashiratukum ak seeni giir wa amwaalun iqtaraftumuuhaa ak alal yi nga xam ne moom ngeen di daw ci ginnaaw wa tijaaratan taxshawna kasaadahaa ak commerce bi ngeen di ragal perte wa masaakin tardawnahaa ak kër yu rafet yi nga xam ne nangu leen faa génn su fekkee benn ci ahabba ilaykum moo leen gënal moom ngeen gën a sopp minallaahi wa rasuulihi ci yàlla ak yonentam yàlla subhaanahu wa taala nee leen wa jihaadi fi sabiilihi moo leen ngeen sopp ak sopp góorgóorlu ci yoonu yàlla nee na farabasoo ne leen nañ fa sax nañ toog hatta yaati Allaahu bi amrihi ba yàlla ñëw mbiram te moom bu faat leen ba ngeen ñëw ci moom nee na wallaahi su boobaa di ngeen xam ni wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiin kàccoor du yàlla subhaanahu wa taala du jubal kàccoor yàlla subhaanahu wa taala kon ci aay bi ñu ngi wane ni ñi nga xamee ni ñi ngi jël seen àddina yépp def ko ci jigéen wala def ko ci luxe oto yu rafet kër yu rafet soxna yu rafet xaalis bu bëri or yàlla subhaanahu wa taala nee na ñooñu kàccoor lañ gën a jege ci njub ku ci sàggan ba loolu féef la ba tax nga fàtte ma man mag sama yonent bi ak sama téere bi yàlla subhaanahu wa taala nee na di nga tase ak man soo tase ak man mu nekk kii su defee loolu moom la yàlla subhaanahu wa taala di wax nga xam ne aaya bi kon ni muy tegtale dafay wane ni sopp yàlla ak yonentam moo jiitu lépp ci àddina kon lépp loo xam ne wàllu cofeel la boo war a préparer sa xol raxasal sa xol ba mu set balaa nga cee dugal jabar wala nga cee dugal doom wala nga cee dugal jëkkër wala nga cee dugal xaalis wala nga cee dugal place wala nga cee dugal ci yàlla ba pare loolu la yàlla subhanahu wa taala soxla looy def xool ca yàlla looy def déglu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul def dara déglu woo yonent bi lan la ko yàlla wax ci loolu nga def lu métti métti jëlal su ko defee loolu la yàlla subhanahu wa taala bu ko wax mu ni in kaana abaakum su fekkee da seen baay ak seen yaay ak ñi mel ni ñoom dañoo nekk wa abnaakum ak seen i doom bu ngeen jur seen ndigg ak yi nga xam ne yéen seen doomu jiitu leen wa ixwaanukum ak seen mbokk yi nga xam ne mbokki askan la wala mbokki pas-pas wa azwaajukum ak seen jabar yi nga xam ne da ngeen gis seen taar wala ngeen gis ni seen i mbokk lañ wa ashiratukum ak seen i giir yi nga xam ne ca ngeen nekk wala seen jegeñaale wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wala xaalis bi ngeen daw ci ginnaawam di ko uti di sonn ngir moom wa tijaaratun taxshawna kasaadahaa wala commerce bi nga xam ne da ngeen ragal maanaam perte wa
masaakin tardawnahaa wala seen néeg yi seen kër yi rafet yi nga xam ne rafetal ngeen ko ba noppi def ci lu koy seddal toog fa su fekkee benn si yii su fekkee yii ñoo dox suma diggante yow nit ba tax na taloo suma yonent bi nga natt sa bopp gis ni yooyu nga gën a bugg ci man ñoom nga gën a topp ci man ñoom nga gën a gëm ci man kon yaa subhanahu wa taala ni ak moom nga gën a topp ci góorgóorlu ci sama yoon su fekkee yooyu la yaa subhanahu wa taala ne na fi tarabasu xaar leen xataa yaati yàllaahu bi am ba ma ñëw sama mbir wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiin yaa subhanahu wa taala nee na def ma nenn ab kàccoor kon lii nga xam ni moom la yàlla subhanahu wa taala wax ci saar bii di tawba lan lay tegtale day tegtale ne mi ngi tëkku di diisal kàddoom di tiitloo ku am xel ci ni lu métti bul jiital cofeelu kenn ci cofeelu yàlla ci sa biir xol bul jiital cofeelu kenn ci cofeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sa biir xol bul jiital cofeelu kenn ci liggéeyal yàlla subhanahu wa taala kon xadis la boo xam ni ñëw na di ñuy jàjj ne nañ taxaw ndax li nga xamee ni moom lañ séentu ci bàyyi jar na ko ba war koy jënd ak suñu borom ndax lii nga xam ne moom lañ séentu ci doom yu tekki jar na ko ba war koy jënd ak suñu borom ndax lii nga xamee ni moom la ndomb tànk yenn famille bi yor nga adressé si moom jar na ko ba tax nga bëgg a dox sa diggante ak sa borom ndax li nga am ci soxna mooy da koo bëgg wala dafa nekk sa jinne ndax jar na pour mu dox sa diggante ak sa borom ndax giir gi nga bokk ngay fëgg dënn naan man ci giir nangam laa bokk ndax jar na mu egg ci foo xam ne da ngay ñàkk sa diine ndax alal ci ngay ut ndax jar na la nga ute ko lu la neex ba dootoo fa aleeti yàlla ak yonent bi yii la yàlla subhanahu wa taala doon lim benn par benn ni fexe leen yéen jullit ñi ba bu dara ëpp ci seen i bët ci man ba tax ngeen ko bëgg loola ci loolu ngeen mel ngoog ndax wàllu cofeel dañuy gis dañ naan diw day dafa bëgg émission doomu diw man daal émission bi dafa maa neex jeex tax na fu heure boobu jotee ci di nga dem seeti émission bi moo xam théâtre la moo xam ay théâtre la moo xam leneen la film la waaye yow bëgg bi nga bëgg dafa di jaral foo xam ne yegg seeti na la nga def di ngay def pour dem seetaani kooku cofeel la loolu la nga xam ni moo lay xeeñ jàmm ñu ni Barça mooy ak Barcelone xawma ñooy football tey mu jaral la nga teel a wàcc sa école fas yéene dem seetaan ko ci biir télévision bi war faa toog nag ba tisbaar baraw la wala takkusaan baraw la yàlla subhanahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa ngëm des mi ngoog ndax am na ci jur boo xam ne moo la gën a moom nga gën a sopp ci yàlla wala am na équipe boo xam ne moom nga gën a sopp ci yàlla subhanahu wa taala ñu ne diw de foo gis diw gis ko ndax moom daf koo sopp tax loolu lu mooy cofeel yàlla subhanahu wa taala ni cofeel googu de ci man la gën a jaar war nga foo nekk gis ni ma gis la sama wet foo nekk may dégg sa kàddu nga may fàttali foo nekk nga may dégg delloo njukkal kon ni nit ki soppee doomu aadama ba tax di tax ci kaw moom yàlla subhanahu wa taala ne nga taxaw woon ak man noonu de moo gënoon a yee kon ñu ne diw bu ko alxuraan la fu mu toll ma ngay jàng kon sopp dara mooy taxaw moom guddi ak bëccëg te doo fas yéene woo tax li ko moom loolu mooy cofeel kon fii yàlla subhanahu wa taala daf ñu wan ne xeetu cofeel suñ ko nattee dañuy gis ni day nekk lu sori suñu biir xol
waaye lépp loo xam ne nar naa si biir xol fii ci àddina jiital ma ci man yàlla nga jiital ci yonent bi jiital ci góorgóorlu fi wàllu yàlla su fekkee jiitaloo ko na nga xam ne sa nga manqué la mi nga ko su ko defee nag ñu bàyyi xel ni sopp yàlla ak yonent bi ñu bëri dañoo yaakaar ni wax la wala symbole la ñu ni am association tudde ko sopp na bi association tudde ko sopp na bi daayira nga tudde sopp na bi lu nekk sopp na bi ba noppi di organiser naan ngoonu na bi ngoonu sopp na bi wëlbatiku sopp loolu wax la ndax sopp bi loolu lañ ci jubli ci islam loolu bi fi ñu ni soppi nabi yaa ngi nii maanaam moom koy mooy nabi sama xarit nabi sama soppi ndax loolu la loolu mooy question bi islam nee na déedéet topp sopp yàlla ak sopp yonent bi mooy topp leen déglu li nga xam ne moom la yàlla bëgg nga def ko seet li bañ nga bañ ko seet li yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ñoom nga topp ko seet fi mu awoon nga aw fa loolu mooy sopp waaye du wax du affiche boo xam ne dañ koy affiché du loo xam ne slogan boo xam ne dañ koy windeeloo du loo xam ne dañ koy woyaane du loo xam ne dañ koy yee du wax ñu ne diw daal moom dafa sopp yonent bi rek diw daal ku sopp yàlla ak yonent bi la yàlla subhanahu wa taala neen du noonu de yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne su ngeen yonent bi def ne yàlla subhanahu wa taala def ne su ngeen bëggee sopp yàlla ak yonent bi topp leen Muhammad ci lay wane ni sopp ngeen waaw te su ngeen ko toppee jub wayn tutii'uuhu tahtaduu nee na nit mënul teg mukk ci yoonu njub te topp leen yonent mun leen topp yonent mukk te du da nga ko sopp leen ci lim nekk nit ki lim nekk mooy tax nga topp nit ki lim nekk moo tax nga topp lim nekk nga bëgg moo tax nga topp su ko defee nag soo ko nangul topp nag kon sopp ko mi nga kon noonu la yàlla subhanahu wa taala wane ni cofeel bu dëgg mooy topp bu dëgg il faut nga nangoo topp yonent bi ci waxam nanga koo topp ci jëfam nanga koo topp ci melokaanam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koom propagande sopp yonent bi mooy pertange waaw topp yonent bi mooy koom propagande oote sopp yonent bi mooy pertange oote sopp yonent bi nangoo koo topp na nga xam ne pertange nga ci jële su ko defee Maam Alaaji Maalik àdduna ci mu ngi wax ci xilaas ni wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu kaza ittibaau lazi yaati min al umami laha al alaamatu qaalu inna azamaha isticmaalu sunnatihi fi jumlati al umami wa laysa naf'an ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnata al muxtaari taqtani Maam Alaaji Maalik radiyallaahu taala anhu mi ngi ñuy wan ci bu ko sopp yonent bi lan mooy sopp yonent bi ak nan la koy soppee moom la ñu wan fii Maam Alaaji Maalik ni wa waajibu warugar la mahabbatuhu ci sopp yonent bi taatul haadi topp ki nga xam ne moo lay teg ci yoon waajibu dafa nekk warugar taatul haadi topp bi ngay topp yonent bi mahabbatu mooy wane cofeelam ci ko loolu moom Alaaji Maalik waaye bu daf nekk warugar taatul haadi topp yonent bi warugar la yi si des yëpp ay cofeel ay ngëneel la su la neexee bàyyi waaye topp yonent bi moom Alaaji Maalik nee na fat fas soo dee julli fat fas da nga war a topp yonent bi
nee na te soo ko toppee mooy wane ne sopp ko nee na maam lañ ma ne nee na sopp yonent bi du wax mais sopp yonent bi jëf la jëf ja mooy nga topp déglu ko topp ko bu waajibu daa nekk warugar taatul haadi pour nga topp yonent bi topp bi ngay topp yonent bi mahabbatu mooy wane sofeelam ci moom kazalik noonu topp ko ittibaaul lazi mooy topp li nga xamee ni yaati minal umam moom la indi ci sunna fii ak nangoo déglu yonent bi toppoo ko fii ak toppoo yonent bi soppoo ko ak loo mën a indi la Maam Alaaji Maalik ni lahal alaamaatu pour nga yëg ni sopp ko yonent bi am na ay màndarga qaalu inna azamaha bi ci gën a feeñ ci màndarga yooyu nga xam ne su nit su ko gisee xam ne kii ku sopp yonent baa ngi ne ban màndarga la isticmaalu sunnatihi min jumlatil imam mooy teg tànk sa tànk fa yonent bi tegoon tànkam teg sa bët fa yonent bi tegoon bëtam teg sa làmmiñ fa yonent bi tegoon làmmiñam teg sa xol fa yonent bi tegoon xolam yonent bi fu mu tegoon xolam bugg yàlla rek di ko déglu rek du wax mukk lu ko yàlla wax loolu teg tànkam fu ko yàlla fi neex yàlla rek du dem mukk fu ko yàlla yewal teg noppam ci déglu yàlla du déglu mukk lu dul li ko yàlla wax mi nga du def mukk lu ko yàlla sant loolu mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla tagg ko ni ma zaaxal basaru ma taxa bëtam day mosul jàng ci leneen wa usnu xayr mu ne nopp yiw la du dégg lu bon noonu la téye ay cëram di ko tagg maa kasabal fuaadu maa raa nee na lu ko yàlla woon ba mu teg ko bët mu ne lii maa ko def gëm na ko su ko defee loolu nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala di jox ñaan bi di ko ci ay melakaan moom la ni yàlla yoon man lay déglu yéen topp leen su ngeen ko toppee rek jub in tutii'uuhu tahtadu su ngeen koy topp di jub kon kooku mooy catalogue jullit kooku mooy yoon yi nga xam ne mooy yoon wan jullit fan la war a teg tànkam mi nga noonu moo ko Maam Alaaji Maalik waxe mu nekk kàddu bu leer nañ tey nag gis nañ macha allah gàmmu yi ak daayira yi yoo xam ne ñu ngi aju ci ginnaaw Maam Alaaji Maalik radiyallaahu taala anhu ay baytam la ñuy jël eeru ay nitam macha allah di ko jëfandikoo di seen bopp soppee nabi macha allah guddeeg bëccëg waaye Maam Alaaji Maalik nee na yow mi ngi xam ne da nga soppee nabi de te nekk sama ginnaaw de sopp ko moo topp ko de man Alaaji Maalik mënoo ma trompé su fekkee nga xam ne da nga ko sopp te doo ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen bàyyi xeesal soo ko bàyyiwul soppoo ko nee na ngeen bàyyi meesu soo ko bàyyiwul soppoo ko nee na ngeen bàyyi jëw bàyyiwoo ko soppoo ko lii yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere su fekkee nangoo koo bàyyi soppoo ko Maam Alaaji Maalik nee na daal man balaa maa gëm ni sopp nga yonent bi nga topp li nga xam ne moom la indi nga teg ci sa tànk doxe ko li nga xam ne moom la tere nga teg ci sa tànk bañ faa aw Maam Alaaji Maalik ñii de la ko waxee man nag wala sa naf'un ala hubbin bila amali mu ne ban njëriñ moo am ci nga ne sopp naa ko te nanga woo def li muy def Maam Alaaji Maalik ngay laaj mu ne amut mu ne wala sa naf'un gisum benn njëriñ ala hubbin oote bugg yonent bi bilaa amalante jëfewoo li nga xam ne moom la ñu Maam Alaaji Maalik nee na loolu gisuma ko cofeel amu fa mun nag kon maa ngi digal wa taabi an sunnatal muxtaari waaye waaye toppal ma sunna yonent bi taxte ne mi nga mànk ko soo demee àllaaxira yóbbaale fa lu bëri soo demee yàlla nangul la léegi nag macha allah kon jar nañ kàddu Maam Alaaji Maalik yi ñu desiwaat ci gàmmu yi di xool nañ ci gis façon tàccu dañ ci gis façon jaayu dañ ci gis façon puukare dañ ci façon defin di nga dajale ba noo ko dajalee baax na pour rek taxawal tudde ko ngoonu yonent bi wala guddi yonent bi waaye soo demee foofu la yonent bi doon li taxoon na yonent bi ñëwoon ñëpp doon ko tere da nga fay fekk jigéen ñoo xam ni ni nga xeesal bu wextaan la macha allah soo seeni or bu mu xonq cur daal di taxaw ca kaw di manifesté wu di daagu di ñëw
loolu maam El Hadj Malick nee na bokk la li nga xam ne moom laa gisee muy gàmmu de li ma ci gis mooy su fekkee nga xam ni sàkku tuyaaba rek la moom dara nekk ci waaye su naree rax nag di indi leneen nag téye leen gàmm gi ngeen càmbaral seen bopp ba mën a téye seen bopp ngeen del si wàcc waaw ngoo ala azimu leylal wilaadati xisbatan iza lam yakun nahwal xaraami udulu yàlla su maam nee na gàmmu baax na ndax da nga fay dégg lan mooy jikko yonent bi gàmmu baax na ndax di nga fa xamante koo xamante lu loolu gàmmu baax na ndax doo fa jëw doo fa kii nee na nag fii yëg loo fay yokkoo ma nga si gàmm nga demal uy ci organiser waaye nag bis boo xamee ne nag mi ngi jéng jëm ci caaxaan ñu see fekk loo xam ne yonent bi bugg ko woon moom laaj maa nee na tëj leen buntu ba te ngeen tasaaru dem toog te càmbaraat seen bopp Cheikh Ahmed Bamba moom itam àdduna ci wàllu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmed Bamba moom nee na man de jaay naa suma moomeel yëpp jënde ko sopp yonent bi jaay naa sama soxna yëpp jënde ko ci yonent bi jaay naa sama doom yeeg sama sët yëpp jënde ko yonent bi mu ni jaay naa leen tax na ñoom amatuñ place ci sama xol amatuñ place ci sama xol suma soxna suma sopp sama soxna amatul place sama xol loo xam ne dina tax may tooñ yàlla sopp samay doom amatul place sama xol loo xam ne dina tax mu ñuy topp la sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amatul kii sopp samay doom amatuñ place sama xol sopp mu nga nee na ndax fi ba leen waroon place bi nga xam ne fa laa leen waroon teg dina fa bëgg yonent bi fees na ko yonent bi fees na ko mu ne nag ba ma jaayee loolu nag laa des nag di ab jaam man des naa rek di jaam boo xam ne dama toog rek pour nag nekk surgay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax depuis nga xam ne nekk na sama biir waaye ma gudd ma sama yonent amatuma jabar joo xam ne maa ngi koy xool bu may saf amatuma doom boo xam ne maa ngi koy xool bu may saf amatuma alal joo xam ne maa ngi koy xool bu may saf loolu moom lay wax naan mahabbati almuxtaaru sayidina xubbil maxaanima wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskana li sanada mu ne far na almuxtaaru njool màkk sayidina suñ sanga ba mahabbati cofet bi ma waroon am ci samay doom ak samay jabar ak samay richesse loolu far na xob bi sama bëgg bi ma waroon bëgg maxaani ma koom gi nga xam ni fas ak bi yàq xaalis ba amatuñ place sama xol taratuma leen ndax sopp yonent bi wal ahli na samay soxna amatuñ place sama xol wala daa doom yi amatuñ place sama xol ndax dam mi sama deret mooy suñu woon tey suñ bëggoon tooñ tey Muhammad joxe naa sama deret pour faatu wa ahli pare naa pour ñàkk samay soxna pour faatu wa awlaadi pare naa pour ñàkk samay doom fidaa un lahu jote ko yonent bi ñu ne yonent bi su fekkee nga xam ne yow Sëñ Tuubaa su fekkee soo sopp yonent bi dootoo amati sa njaboot gedd naa ko dootoo amati say doom kon gedd naa ko dootoo amati alal gedd naa ko yooyu yëpp yonent bi moom ko gënal man daal dama préféré abdan nekk jaam xadiman boo xam ne liggéey rek la woo yonent bi muskaana di sana daal depuis ba nga xam ne def naa ko muy wéeruwaay ci la ko tànn lii muy li nga xam ne moom la ñu noonu tey incha allah ci waxtaane ko mu nekk aaya boo xam ne aaya bu jar bàyyi xel la yàlla subhanahu wa taala di ci joxoñ jullit naan ko nag da nga moytu ndax su fekkee nga xam ni loo bëgg sa bàyyi naa la ko gën a bëgg loo bëgg sa yaay naa la ko gën a bëgg loo bëgg say mbokk naa la ko gën a bëgg loo bëgg say jabar naa la gën a bëgg loo bëgg say famille naa la gën a bëgg loo bëgg alal naa la gën a bëgg loo bëgg maanaam ay takkaay naa la gën a bëgg lépp loo gën a bëgg ci man nag na nga xam ne gedd naa gën ma bëgg maa ngi xaar nga gën maa bëgg man maag suma Muhammad su fekkee nag nangu leen maa gën a bëgg man gedd naa maa ngi leen di xaar su nga ñëwee dinaa leen kon lii mooy li nga xam ne moom la kon waxtaan bi asalaamaaleykum
الله أكبر الله Khamsadina TV Gandiaye, la voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsadina TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsadina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.